كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. mbokk yi teddi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alquraanul karim yàlla moo nu ko xéewale. yàlla moo nu xéewale alquraanul karim ni mu ko waxee ci biir alquraan ni waxyu la boo xam ne daf ko wàcce ci boroom daf ko wàcce ci yonent bi. waxyu la boo xam ne daf ko wàcce ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ngir mu jëriñ nit ñi ci seen lépp ak ci seen fépp. mu nekk loo xam ne daf ñuy teg ci yoonu njub. hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda wal furqaan. mu nekk leer goo xamante ni daf ñuy wan ak di ñu tette waaye di ñu niital fi ñu war a teg sunuy tànk ci sunu dund. walakin ja'alnaahu nuuran. mu nekk leer goo xamante ni moo ñuy gindi di ñu tegtal di ñu niital fan la ñu war a teg suñu tànk ci sunu dund. nekk tamit loo xam ne mooy saafara sunuy jàngoro yaram waaye sunuy jàngoroy xel ak xol particulièrement. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. loolu ngir lan? parce que loolu mooy jëmmi yërmande gi yàlla di wàcce ci ñun pour ñu am benn vie ñu am benn dund boo xamante ni dund gu dal la. ma huwa shifaa'un linnaasi ma huwa shifaa'un wa rahma. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma ca suuratul isra. alqur'anul karim nag bu fekkee sunu borom azza wa jalla daf ko noonu wàcce ko ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab mu nekk tegtal hidaaya, mu nekk leer nuur, mu nekk lu ñuy faj suñu garab shifaa'un, mu nekk yërmande rahma. alquraanul karim bu fekkee loolu lépp lay représenté kon jullit bi warul di tàggoo ak alquraan, warul di gëj ci alquraanul karim. te yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab bi yàlla wàccee ci moom alquraan joojule yonent bi daf nu ko firil ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci ay nekkinam. mais li gën a intéressant ci sunu waxu tey moom mooy yàlla dafa wax ni alquraan jooju mu wàccee noonu daf ko protéger, daf ko aar ba nga xam ne yàq du mën a ñëw ci moom, du ko mën a dugg, du ko mën a gane nii ci li jutu nii ci lu mucc. alquraan gépp yàlla daf ko def mu nekk loo xamante ni moo ko garanti. mu wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. foofu la mbir mi amee solo ci ñun parce que bu fekkee yàlla ci boppam dafa wax ni moom moo garanti alquraanul karim. alquraan du varié, alquraan amul date de péremption, alquraan du soppiku, alquraan kenn mënu koo soppi, alquraan kenn mënu cee dugal lu ca bokkul, daf lay rejeter. waaw su fekkee yàlla moom moo garantir alquraan noonu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. mbokk yu tedd yi fii ci Sénégal est-ce que loolu tekkiwul ni garantie boobu mu garanti alquraan noonu la garantir ñoñ alquraan, ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng alquraan, ñi nga xam ne ñoom ñooy wattu alquraan ni yàlla wattoo kaamil bi ay aayam. est-ce que du noonu la yàlla wattoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàngal alquraanul karim. te alquraan mooy ruuxu sunuy zikri yi ñuy wax astaghfirullah, la ilaha illa allah, salaatu ala nabi yi ñuy def, yeneen i azkar yi nga xam ne dañ koy def di ko tudd borom bi azza wa jal. alquraan mooy ruux bi, c'est l'âme,
de notre zikr. bu fekkee alquran mooy ruuxu zikr yooyu la te alquranul karim kat fii ci Sénégal dafa am cër parce que daara yi danoo bari ñiy jàngale alquran danoo bari ñiy wattu alquran danoo bari est-ce que kon mënunoo déggee foofu ni nii yàlla aaree alquran wattoo ko alquran noonu lay aaree ñi nga xam ne ñooy wattu alquran di ko jàng di ko jàngale di ko mokkal di ko jëfe di ko firi suba ak ngoon est-ce que du noonu la leen yàlla di aaree te bu fekkee noonu la leen yàlla di aaree te yaakaar nañ ne aussi noonu la leen yàlla di aaree est-ce que du aaraale peuple bi ñu bokk ak réew mi ñu koy jàngee mbokk yu tedd yi nañu góorgóorlu ci jàng alquran nañu góorgóorlu ci wattu alquran nañu góorgóorlu ci firi alquran nañu góorgóorlu ci xam alquran lu muy tekki di ko jëfe nañu góorgóorlu ci zikri yi nga xamante ci alquran la gongi ko ndax loolu lépp dafay dugg ci garantie bi nga xam ne borom bi azza wa jalla garantie na ko alquran inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xaafidun noonu muy wattoo alquran yàlla na jàngkat yi firikat yi mokkalkat yi tarikat yi duggee ci damaan boobu la ci garantie boobu la te ñooñu le bu ñu ci duggee duggaaleel nañ ci sunu réew yàlla na ko yàlla defee noonu mbokk yi lii fàttali la pour ñu xam ne alquranul karim guide la nañu ko topp lumière la nañu ko jël di ko niitoo fi ñuy jaar daf ñuy faj shifa la nañuy xool lii faj suñu ay jàngoro yi xol ak xel ci biir ñu jëfandikoo ko ak suñuy jàngoro yi penc les maux sociaux ñu jëfandikoo ko ndax loolooy doon yërmande ci ñun yërmande goo xamante ni nag sur le plan moral et sur le plan mystique dafay protéger Sénégal dafay protéger réew mi ndax ni yàlla protéger alquran noonu lay protéger ñiy sàmm alquran ci biir réew mi te bu leen protéger waale réew mi incha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh